Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. yàlla defal la jàmm kon daal Papa Ndiaye lii Goumba wax léegi rek dañuy wax di sànni te wax di sànni baaxul dañu bëgg bu gaa yi toogee ba ñu tudd ñu wax ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu war a wax ci ñoom ndax nag li ma naan gileem bu wàññi jëm gànnaar tukkiwul daa ñibbi te fii la ñu dëkk Pikine juddoo Pikine yaroo Pikine màgge Pikine xam na lépp suñu bët bii dañ koo jël teg ko ci Pikine képp koo xamante ni fa ngay nekk di xol-xolal ñi ñuy teg sa bët bi ci yow kon xam na lu Pikine ñooy Pikine tubaarkàlla Papa Ndiaye. naar damay insister sama jarbaat bii muy Waly Pascal bii Pascal Dieng bàyyam kii maa ko yar dañ doon toog mu ne ma Papa Ndiaye dinañ ma dégg de loolu ko am jom a koy wax barki sëñ Bamba Waly barki Serigne Saliou Mbacké na baax te damaa toog sa baay wax ci nga teel a ñàkk yaay nag nga am jom loolu yow kenn yaru la yaa yar sa bopp te xam nga li ma lay wax bu baax yaa yar sa bopp sa garab bu jasine bi nga def yaa ko mérité dañ defe ne ar tox boon laa kii ñàkki fay yooyu déedéet nit ku baax day ànd ak ku baax li ngay ñëw fii xale bu tuuti nga barke sëñ Bamba yal na sa jàmm yàgg kuy sa baay Pascal Diaré kooku kàddante la waaw dañoo defee ne milliard ci poste mooy milliardaire déedéet premier milliardaire mooy baay ju baax deuxième day ju baax troisième alal ji doon a ñëw bu sa day baaxee sa baay baax la kala war jërëjëf man rusloo woo ma de yow maa yow xamante nañ fii nga toog nii dama fier doon sa baay mbaa ma doon sa nijaay mbaa ma doon sa mag barke Seexul Xadim billaahi wallaahi fii nga toog nii daanaa ne fii toog de jënd ak xaalis gi ak tala cat nekkaat sa tëggoos yor doomam cuuna du toog foo de bu ma fa toogoon léegi ñu ne ma jógal barke moom sax parce que damay gees waaye Papa Ndiaye am na loo xamante ni dañuy bàyyi ba gaa yi ñëw ñu wax ko waaye dafa dàgg tuuti fi ma bëgg a tëjee laa la bëgg a wax ndax nag ba ab tegale jiitoo te daanu lu ba jiitoo jub kooku mooy Goumba Ngoné bi toog kàlla moom Thione ak Ousmane Seck ñoo bokk ndey ak bàyyi maa yaasin mooy sa bigé maa rek ajib naar ma de sa doom jarka dem ba ci la mbay jinoo jin faramareen may sa teel daaw mbay gala da jëf Seck yal na sa jàmm yàgg ci barke Yonent bi ci barke Seexul Xadim doomu ñëw nag bu ko ñaanal rëy da nga koy ñaanal gudd fan ajana sëmboge nga moom la ñuy woy seen yaay kuy seen bàyyi Alaaji Cheikh Seck yal na sa jàmm yàgg ci barke Yonent bi bu nawet sa sët yaay nogoy nga bu dee si waatoon na defal sa toogaay uf nga jaboot ci uf nga jirim yi jur nga ba càddu te juróomi yu premier milliard mooy ndey bu baax suñu bàjjee Alaaji Maam Jaay deuxième milliard mooy ndey ju baax yaa ngi nii taxaw troisième milliard Alaaji ñëw kon ñun ay milliardaire la ñu ku àndu ak say mbokk ànd ak mbokki jàpp te bu ñuy waxtaan la may ma le biteel ba def moom la sañ bay xëy Seck yegsil sa maga mbokk suñu yaay Aram Seck moo doon fekk ndey maa ngi temanse ba yaayi ma Goumba kenn du yow jërëjëf Ousmane jógal taxaw ñëwee nii bugguma naawee nga naaw bu bee sama naawee nga naaw waaye doom yi nga jur bul naawee doo naaw sa xeeta ngoog dégg nga yaa ko dégg de sa rak sama xarit damaa fekk démb ndax ñu ñoo dëkkoon benn koñ dara dox suma ci digganteeg yéen nee na sama rakk ngoog bi ko Goumba di wax boobu yegg see ngoo boo amee bés moo fay njëkk moo fay mujj Seck ma yaa sa may sa biige ma yaa sa naar dëgg la li mu wax léegi rek dafa doy ndax Goumba bi mu amee doomam ñëpp di xaar naan ko Goumba looy xaar mu ni sama surprise laay xaar ni def doomam tudde yaayam ji di Xadi Njiin yàlla na ko fi yàlla yàgg lool mais aram demal na leen den ak yaay Serigne Mor yaay Ibro
macha allah yàlla leen fi yàlla yàggal lool ba ñu leen di teeruwaat Màkka te ñëpp fekkee lii lépp yéen la yéen a muñal suñu baay ba Alaaji Maas kon yàlla yàlla defal leen jàmm macha allah. suñu yaay day sëy gi nii toog bokk ak Assane Ndiaye benn ndey ñaari nopp tey barke sëñ Bamba moo njëkk bi ba tey moo njëkk bi ba tey xaay kon ko xaay kon boo xaay waaye Papa Ndiaye ni ma ko waxee sànq rek defe naa ne suñu góor yi ngi yàlla defal la jàmm kon daal Papa Ndiaye lii Goumba wax léegi rek dañuy wax ni sànni te wax ni sànni baaxul dañu bëgg bu gaa yi toogee ba ñu tudd ñu wax ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu war a wax ci ñoom ndax nag li ma naan gileem bu wàññi jëm gànnaar tukkiwul daa ñibbi te fii la ñu dëkk Pikine juddoo Pikine yaroo Pikine màgge Pikine xam nañ lépp suñu bët bii dañ koo jël teg ko ci Pikine képp koo xamante ni fa ngay nekk di xol-xolal ñi ñuy teg sa bët bi ci yow kon xam nañu Pikine ñooy Pikine tubaarkàlla Papa Ndiaye. naar damay insister sama jarbaat bii muy Waly Pascal bii Pascal Dieng bàyyam kii maa ko yar dañ doon toog mu ne ma Papa Ndiaye dinañ ma dégg de loolu ko am jom a koy wax barki sëñ Bamba Waly barki sëriñ Saliou Mbacké na baax da dama toog sa baay wax ci nga teel a ñàkk yaay nag nga am jom loolu yow kenn yaru la yaa yar sa bopp te xam nga li ma lay wax bu baax yaa yar sa bopp sa garab bu jasine bi nga def yaa ko mérité dañ defe ne tox boor laa kii ñàkki fayda yooyu déedéet nit ku baax day ànd ak ku baax li ngay ñëw fii xale bu tuuti nga barke sëñ Bamba yal na sa jàmm yàgg kuy sa baay Pascal Diaré kooku kàddante la waaw dañoo defee ne milliard ci poste mooy milliardaire déedéet premier milliardaire mooy baay ju baax deuxième day ju baax troisième ala ji doon a ñëw bu sa day baaxee sa baay baax la kala war jërëjëf ma doon suloo woo ma de yow maa ngi yow xamante ne fii nga toog nii dama fier doon sa baay mbaa ma doon sa nijaay mbaa ma doon sa mag parce que Seexul Xadiim billaahi wallaahi fii nga toog nii daanaa ne fii toog de jënd xaalis gi ak tala caat nekkaat sa dëggoos yor doomam tuuna du toog foofu bu ma fa toogoon léegi ñu ne ma jógal barke moom sax parce que damay gees waaye Papa Ndiaye am na loo xamante ni dañuy bàyyi ba gaa yi ñëw ñu wax ko waaye dafa dàgg tuuti fi ma bëgg a tëjee laa la bëgg a wax ndax nag ba ab tegale jiitoo te daanu ba jiitoo jub kooku mooy Goumba Ngoné. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.